Serigne Cheikh, Serigne Saliou Sarr, ñom ñet rek bu len di jangal nak day melni kuy dem xare ndax day takku tak ndigli mbubu grambu bi mu fas ko ci gannaaw wolen dugal ci jang ma batin ndax yagul te lu doomu soxnay xam rek xam nañ ko ñu mu doon ñaari daara daara Serigne Mansour daara Serigne Cheikh Serigne Cheikh jekki jekki daw daara ma dem Dakar wax ak mom maniko mais ñun jangatuñu te yow lañ ñu boole lon muni wa dana ñew ma ñew ci son papa maniko ñun jangatuñu ha mun ma jangatuñu moy lan maniko Cheikh mi ñu boole togul day dem Dakar ni wa ba mu ñew ba Serigne Cheikh ñewé xamal lu wax ak mom mu ñew ni ma yow da nga doon boole goor gi maniko dedet way dañu bëgg jang mun ma len rek tax ma daw jang mi Serigne Mansour ubbi daara mu ubbi daara talibi dotu ñu am jang ci fenk xalé ñaari daara yi loolu ko tax ubbi daara am daw mun ma xamna kër gi dañuy daldi def ko wujjelé ki jaar fi ki jaar fi muni ma lol nak duma ci fek su ko defé nak kon tabarakallahu mudi besu am solo ñi mu jangalon man mi ci la bok bari na ay téré yo xamni Serigne Mansour si momako jangal yalla dogal ñi mu jangalon dem ba ci biir ñu ni ko dañ la bëgg wutal bis bu ñu ñëw dajé muy ce bisu rendre le hommage ci ni ñu jangalé mu d'accord ñu ni ko jox ñu tour mu jox ñu touru da'iratul muntadibin mi ta'lim ulumuddin at mu jot fu talibé nekkon rek da bayyi la ngay def ñew ñu dajé ak mom mu sanni len ni kaddu encourager len wax nu nu wara mel bu nu fa jogé